naa ni Ibou Afia mi yaram ba tàng na sa adversaire ñëwul Ibou nuyu naa la. ginnaaw ma sant yàlla jur si nante bi sant sama ñaari waaju may sant ñëpp ñi fi nekk ñëpp saal bàyyiwuma kenn may jiital nuyoo bi sama ménagère As ma koy ñaanal gudd fan bu baax a baax ndax fépp fu ñu toll moo ñu ko teg sama xol neexul quoi. lu xew. parce que lu ñu wax mbër yi rek mbër yi dañuy jóg di aalu naan dañ leen wax dara te lu ñu wax rek suñ moroom mbër moo ñu ko teg kii deful dara si làmb ñu lay woo signature 15 heures nit ñi di fi toog ba 18 heures mënoo ñëw suñ xasee mbër yi bëri yëpp jóg di aalu te mbër lu ko neex lay def ñun ñoo njëkk respecté wul suñ bopp. ah d'accord naa de Alaaji Max Mbargane te yaakaar naa ñu bëri d'accord nañu ak man mbër bu ñu dagg 100 francs rek coow am 100 francs donc waxuma la nag ay junni bu ñu nee mbër nag ñu ne ñoo fi nangam ñoom usine dool ñëpp jóg di défendre waaye tey moom Ibou Afia laal nga war a laal waaye moom ñëwul tey le 15 dana ñëw jàkkaarloo yow. non daw na le 27 mais le 15 dana ñëw par force te lu ma bëgg mu am si làmb ji loolooy am. loo koy yóbbante ndax moo ngi lay seetaan ci caméra yi. non bu fekkee man awma lu ma koy wax. mais dafa am sama supporters yi ñoo may yóbbante si moom. muy lan ak ñi may ngemb ñoom Dum Sal taalibi Serigne Babacar si. ñoom Góora Saliou ñoom Ibrahima Ba waaw ñoo ma yóbbante ne ma wax ko ne ko le 15 août bii passé maa bëre 5e combat te le 15 août bii di ñëw maay bëriwaat 5e combat. loolu am na lu mu wund de. te deful 5 minutes combat bee la ma ñëw pousse waa ji mu daanu moom moo ñëwaat le 15 août. bii da nga koy pousse mu daanu wala. lépp lu fay am daal maa koy def maa ngi woo nag waa Baobab ñëpp bàyyiwuma kenn waa Baobab maa ngi woo ñëpp ku si mel ni Barthélemy Dias ma koy woo ABC ma lay woo may woo Pape Thialis nag bu baax Pape Thialis moom kese dina ma jëndal benn bloc moom dina jënd bloc par force waaw may woo ñëpp lu commencé Liberté 1 ba 6 Gueule Tapée Colobane Fass Médina Gibraltar Colobane may woo waa Grand Dakar ñaari tali benn tali dama woo sama yaay pour mu ñëw jàpp si combat bu baax di woo sama mbokk joolaay yëpp ñu ñëw waa ñaari tali bàyyiwuma kenn maasi ak njabootam ñëpp som patron ma koy woo baax a baax parce que lii dafa métti quoi nga tëj sa atelier ñëw fii mbër bu nga xam ne amul sa métier toog këram dafa métti quoi mais lépp naa ko teg li ma mer bi ma merloo nii naa ko teg may sant sama ñaari booy nekk si biti ñoom Modou Fall ak Ibou ma leen sant bu baax a baax waaw di jaale sama benn booy bu génnoon àdduna fan yi Abdou Niang barke alxuraan ñoo doon ànd moo ma gën a dugal si laam moo ma doon conseil tëdd na feebar sax chaque jour di ma woo naan ma mbër demal entraînement tey fekkeewul combat bi mais combat moom laa koy bëreel incha allah waaw. ndeysaan ñu yóbbuwaat ko nga xam naa nee na xolam neexul ah xol bi neexul de mais est-ce que du neex le 15. non le 15 kay par force day ñëw wala ma fekk ko ba gàlleem bëreeg moom. yóbbul leen ma ko bàcc guy gi ak guy.